fi ci wakam wakam nak buñ ko waxé xel yépp day daal di dem ci Seyd Hadji Malick ndax wax nañu né daana fi ñew bu nga xamanteni ni daana baral di faral di bari lol tamit tay nak ñu ñew fi nga xamanteni ni moy Njoben nak wax nañu né kër gi nga xamanteni mom lañ fi fekk fi la Seyd Hadji Malick dandal dan fi fanan dan fi def ay bëss tay nak dañ fi ñew pour waxtaan ak nga xamanteni mom lañ fekk ci biir kër gi pok mu jox ñu ay tektal wax ñu tamit yan lien la Seyd Hadji Malick am ak kër gi nga xamanteni ni mudi Njoben. Assalamualaikum papa. Assalamu warahmatullah. Ni ngeen def nak jam rek kay ñu ngi fi alhamdullilah. Ni ziar ba. Alhamdullilah. Nak wa kay. Jam rek kay. Alhamdullilah. Mën nga ñu wax rek tour bi naka la? Man ma ngi tuddu Elhadj Mansour Diop. Elhadj Mansour Diop dekk Njoben. Dekk Njoben. Fi ñu nek muy wokam. Kon Njoben ni nga ko waxe mu nek dekk bo xamanteni ni wax nañu ne Seyd Hadji Malick si don na fi ñew mag ñi ñu ci bari tamit daan nañ fi ñew waye tay ñu ñew uniquement pour waxtane ki nga xamanteni moy Maodo ndax ku wax gam wax Seyd Hadji Malick wax tamit liggey bi nga xamanteni def nako ci eutu tarikha cheikh kon nek dañuy ñaan rek suñu mëne egg ci biir ñu waxtane kër gi nga xamanteni ni daan fi dal ak neeg bi ñu wax ni fi la daan fanan inshallah merci inshallah axela bismillah sante bi nan na ja ja merci beaucoup wa kay papa mama sour job ñu fekk la tay ci biir kër gi nga xamanteni ni fi la Seyd Hadji Malick dandal dan fi ñew di fi fekk yaakar na sa wëjur ñu bëggoon xam rek buñu doon laccé kan moy Mama Sokh Diop ana lan nga ñuy wax tay fi nga xamanteni ni moy Njoben ak lan nga fi représenter assalamu alaykum assalamu wa rahmatullah soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal jamm di la ñaan di ñaan yalla guddu fan ak wër man ma ngi tudde Mansour Diop Elhadj Mansour Diop 17 setat ci Elhadj Mbey Diop ndax mom mo jur sama mam Ousmane Diop mu jur mam Ousmane Diop mo jur sama papa Youssouf Diop mu jur ma lola bok ak mam Mbey Diop buñu déggé mam Mansour li nga waxé rek dafa melni seut nga ci kër gi nga xamanteni ni mam Mbey Diop moko santi di mam ci sa ki nga xamanteni moy sa mam lolou nga ñu wax légui nak ñu bëggoon na xam rek kër gi ci slay bi li taxone mag ñi daan fi ñew naka la démé ban relation lañ amone ak ki nga xamanteni ni mo sañ ci kër gi di mam Mbey Diop ya ngi laacc mam kër gi lan moko nan la mam Mbey Diop sañ ci kër gi waaw këram la këru ak mbokam li tax mag ñu doon fi ñew moy mom wëlëré la bo xamantene dafa wëlërenté ak Seyd Hadji Malick ci Gaaya ci njarné après ñu dem Gaaya nekka fa mu joggé fa mu ñibissé Dakaru fi wakam Seyd Hadji Malick ñew fi ganissiko lool mo tax xamna Seyd Hadji Malick ak wilayam ak barkem mo tax kër gi yoré tour wi mu yor am barké bi mu yor ak comment dire dayo bi mu yor ndax Seyd Hadji Malick fu mu tek tankam wala fu mu ñew wax deug yalla nit ñi dañ koy bayyi xel lool mo indi tour mo indi magayu kër gi Seyd Hadji Malick bimu fi ñewé bimu séxanté ak Mam Mbey Diop liñu séxanté ci njarné ndax dafa am ben missionnaire bimu yoni won ci ben magasin pour jënd bagage bimu démé fofu xam nga nitu yalla bo gis rek dafa yalla dakoy guider yalla dakoy guider mu dem fofu mu yonne fofu ñukoy jëndal ay bagage pour ténam bimu yor ci tolam bimu ñëwé di jënd bagage yi Mam Mbey Diop jox ko kimu yonne won ne ko jël bo démé nga jox ko kilo yonni nga ne ko mako may ziarra diko ziarra bimu démé Seyd Hadji Malick ne waji ki warna xamanté ak mom ñu def seen ay pexé bañu xamanté ñu xamanté buñuy sékkalanté ay coloré sékkalanté ay teranga ba Seyd Hadji Malick bimu namé dem tiwawon Mam Mbey Diop nek amna fofu ben cousin
sama cousin mu ngi tiwawon mu recommander ko tiwawon cousin bi nga xamne mo nek tiwawon ak niñu xex yeb lu bari di demalante dikante bimu ko defé recommandation mu wacc tiwawon ci wilayam gu magga Seydou Hadj Mari da fa wacc ci gar bi rek ki mu jëk tasser mu laaj ko ne ko diw lay laaj ala jibril gay lay laaj mu ne ko man la mu ne ko elage mbey job mam mbey job moñu bolé bobu demagul mak bobu mu ne ko sama cousin la jappalé ko bagage am japp paro té ko mu té paro soram and ak mom mu dem dalal ko couleur yoy ñu and nak nek ak yag di demalanti di dikelanti mam mbey job ñibi sa wokam Seydou Hadj Mari ñew ganesse ko daf ko bet sax daf ko bet parce bi mu ñewé mam mbey job fi bobu neegu ñax la case bobu ta mag ni ci ay case dañuy fanan bi mu ñewé mu dalal ko fi mu dal fi fanan mu owa wakam yeb waxtaan war len ñu ziar ko bi mu ñibé elage mam mbey job owa wakam ne len gan gi ci tu yalla pire la wax dayom expliquer ko wakam ne len neena dina fi ñewat nañu fexé ba bu mu fi ñewat fi ni bu mu nek neegu ñax dañ ko défaral dañ ko défar bâtiment fi mo fi jëk nek bâtiment en 1902 lañ tabax fi wakam yeb japp ci nak and ak mom dañ don dem Dakar jënd ay brique rouge def ko ci pirogue indi ko ci tafes bi nit ñi yenn ko indi ko fi ñu tabaxal ko makan bi bimu fi delusé mu ñew fekk ñu defaral ko nek bu melni mu contane lool ñaanal leen mok ma mbay nonu ñuy teju di xex ay teranga di and di xex ay teranga ma mbay jo bimu bëgge dem mak Seydou Hadj Mari mo ne ko haral bama jox la ndigal mo ne ko xara bama jox la ndigal bimu ko joxe ndigal en 1892 la ko jox ndigal pour mu dem mak wa 1892 la ko jox ndigal pour mu dem mak bimu deme mak 1893 la ñibisi parce bobu tam bato la ñuy jël ñi nga waxe dafa melni colori bobu nonu jaboti ñing koy doxal diko wëyele waye nak ku wax mawdo da ngay wax li nga xamanteni moy daara ak daaira ci daara ak daaira yoyu nonu est ce meun nga ci ñewatal fi ci wokam ban liggey la ci Seydou Hadj Mari liggey waw liggey nako fi ndax mam bay job Seydou Hadj Mari moko digal mu samp fi juma mu samp fi juma may wawakam terrain ci titre foncier pour wawakam def fi juma juma bobu amna institut arabe bu fa nek institut islamique bu mag la sax mo fi nek mais actuellement fiñ tollu ni dañ ko terrasser parce que ñu defara réfectionner juma ji fiñ tollu ni daaw lañ ko toj pour réfectionner juma ji pour reprendre juma ji waaw rénover ko defara ko bu baax lolu ci lañ nek mais mom Seydou Hadj Mari limu samp fi muy tarixa bi da samp fi jox nit ñi ay werr mais mom sampul dara wakam sampul dafa joxe ndigal pour ñu def fi juma bu mag ak jakk bi senc bi ñom ñaar ñoko nañ lañ sax ñom ñaar ñoko inaugurer ñoko initier inaugurer ko juma bu mag bi mu ne ko may joxol way wakam terrain ñu def fi juma ñu jox leen juma def fi institut islamique wala deug ci cadre joxe werde bobu nga wax ak ci tarixa bi nga xamanteni ni ñew na ko jëmmal fi nga xamanteni moy ni wakam ñu japp ne nak comme ñu wax rek sank dañu colore bi nga xamanteni sekkon nako ak ki nga xamanteni ni moy mam bay job dalal ko fi nga xamanteni moy jobeen ci wakam yakar na keur Seydou Hadj Mari ke colore bobu nonu dogul dal ba xam jabor bi ñu fi ñew ba tay wala waaw tout à fait jabotou Seydou Hadj Mari
ku len xam xamne ñu am wëlëre lay bi bi Seydou Hadji Mal nekké mom mo fi doon ñew bopam bi mu fi joggé domom di jarbaata muy Elhadji Mansour Seydou Mohamed Mansour moy baye khalife général mo fi doon ñew lu yag da na fi def ay 3 jours à 4 jours diko def ci kër gi di fas di fédali wëlëre bobu mom bi Seydou Hadji Malick nelawé bi Seydou Hadji Mal nelawé mom mo fi ñew Mamba Diop bi mu nelawé Seigne Babacar ñew na fi jaalé ci ñew na fi mu fi ñew altiné délu alarba Ma Abdou Aziz mu fi ñew na fi Seigne Mansour borom daara ji ñew na fi yandu fi Seigne Babacar Seigne Mansour ak ñeneen ni rakam yépp ñew nañ fi waaw ku ne ci ñom dal ñew nga fi fédali wëlëre bo Pam Malick mo fi mujjé Pam Malick si mo fi mujj ndaysan avant muy nelaw ñew na fi donc ñom wëlëre gi sékk ak ñom ak ñun buñ fa démé duñu sékkanté ak ñun ñu koy jëflanté ak ñun wallahi ñu koy jëflanté ak parce que ñun suñ leen soxla dañ leen gis ñom suñu soxla dañ ñu gis wa lool nak wessul wëlëre gi fi mag ñu bayyi ñu koy dox ñu koy topato waye dañu bëggoon rek xam comme niñu lako waxé sank Seydou Hadji Malick ki dara ak ci daayira bi nga xamanteni ni Serigne Babacar Sy moko santi moko commencé def ñu bëggoon xam rek fi nga xamanteni moy wakam ndax daayira yoy nga xamné Serigne Babacar Sy doon lako samp ñom dundul nañ ko wala bok am nañ fi ay daayira yu nga xamanteni ni mi ngi fi te ñom kilifa yoy ñoo leen guddigal ñu leen ko waaw waaw ma sha Allah wakam daayira yi bari nañ fi trop mais Seigne Babacar bi mu fi samp moy daayira kira tay Seigne Babacar Sy daayira bu deugar la fi ma sha Allah bu am doole fi daayira kira Seydou Mansour Seydou Mohamed Mansour bayu khalife bi mu samp fi Ahmadiyya daayiratul Ahmadiyya daayiratul Ahmadiyya amna wakam daayiratul kiram amna wakam ñu ëmb daayira yi nekk wakam yépp ñu koy doxal ñu ko wara doxale ñu ngi jang di def ay comment dire ay regroupement di def ay tour di def ay daayira di def ay guddii aljuma wakam ba fi mu nekk ni burdu bi ngay def ni burdu bi ngay gis ni wa daayiratul kiram ñoy fi ci kanam tuti fofu burdu fi wa daayiratul ahmadiyya ñoo fi def burdu ci kanam sen matériel de sonorisation yi ñu koy doxal ñu ko waré doxalé wakam lu xewlé ku ci xewlé wakam ñu jog diko topto daayiratu mustashidin amna wakam tim te doxal te mu ngi dox nu mu wara dox wakam mom wax dëgg yalla ku leen xam xamné ci waawon moy seen jëm moy seen jëmu kay te mak loolu mag ñeeku diggé ci daayira yi nga xamanteni ni ko fi amal batay ni ko nga xam def parce que mom sama mamu mam la sama papu mam la donc man jotay yi ma fekke moy jotay yi nga xamne Seigne Babacar Sy Mansour diriger nako ak jotay yi nga xamne Seydou Abdou Aziz Al Amin diriger nako wakam yeb joge fi dem ziaré djiko def ay presque 57 bus wala 63 bus dem ziaré djé ziar bi nga xamné mom lañ doon jaglé Seigne Babacar Sy radiyallahu anhu wakam da lañ ko def wakam ziaré tank lañ ko tuddé won ñepp doon dem waaw bu mu nelawé ni ak pandémie bi moko motax amul mais at bu jot dañ koy def fekke na daayira yoy la fekke ak waxtan yoy la fekke ci ñom ak ziar bu fi sang bi goor gi seeni geey ziar ji won Seydou Mansour Sy borom daara ji yoy mom man dem na ba fekke
Mama Sou, comme ni ñu ko expliquer rek xamnañ fi li nga xamanteni ni yakarna don nañ dundu ba fekki mag ñi te duñu ko xam te tamit amale nañ occasion kuy sénégalais rek wala nga nek njabotu ci tarixa bi xam lu nga xamanteni ni xeyna xamoko won ci Seydou Hadji Malick lien bu mu am ak fi nga xamanteni moy Wokam rawati na Njobène ak Mam Mbaye Diop dañu def nak ludul ñu dugg rek ci biir nek bi nga xamantene ci lañ daan dalal goor gi ñu wan ñu rek ba xam amna ay changement wala bok namu meloon rek non la ko njabor gi baye Omar Khalil wa assalamu alaykum wa rahmatullah accident entrée wa donc fi moy nek bi nga xamne mom lañ doon dalal Seydou Hadji Malick Mam Mbaye Diop fi la ko doon dalal nenañ lal bi parce ñun fekkew ñu nenañ lal bi mom la ko jëndalon pour téré la ko donc nek baangi ni Seigne Mansour bima fekke man borom daara ji bimu ñëwé ci lal bi la tok nenañ gendarme yi nañu gënne nit ñi mu tok fi ak sanga bi né mom nañ ko may mu liggéey ñu gënne nit ñi bay ko mu liggéey mom moñu wax né Mam Mbaye Diop mom Seigne Mansour borom daal mo wax ni Mam Mbaye Diop bi muy dem mak Seydou Hadji mo ne ko no xara bi mu paré ci mom ne ko légui demal mu ne ko yow yaay sama pionnier sama éclaireur yaay sama éclaireur demal bi mu démé ba ñew Seydou Hadji mal do ko def donc nek baangi ni nek bi nek wëlëré la nek bu nga xamantene nit gan da fi ñew fekk fi negu ñax borom neeg bi ne mom bugul gan gi fekkati ko mu yor neegu ñax mu tabaxal ko fi en 1902 la ko tabax wa wakam yeb japp ci ñu tabax ko ndax téral Seydou Hadji Malick neeg baangu non borom bu sacré la parce que Seigne Babacar ñew na fi bi Mam Mbaye Diop nelawé ñew na fi jalis Elhadji Rawane ngom ñew na fi jalis nenañ bi mu ñew sa mu ngi sol vest manteau bu rouge la solo jalla bi bu rouge ñew na fi jalis mais Mam Mansour wéjuru khalif général bi mom da fi doon nek lu yag sax waaw comme pap wéjuram rek ni mu doon def Seydou Hadji Malick donc nek baangi ni amna shérif yu doon and ak ñom Seydou Hadji Malick shérif yo xamantene ñun biñu nekké xalé sax shérif yoy da nañ fi ñew lu yag dañ ñen ko doon ibil ñu nek fi par semaine bu kenn démé kenen ñew da nañ fi ñew lu bari mais bobu ba légui amul ñewatu amna aduna mom mo sangé rek ni xam nga ku nek li nga yaakar li nga sentir ya ko xam ñom daal ñom bu ñëwé ño fi nek def li ñi def ah ñun bu ñëwé ñu ñaanal ñun tamit ñu tok fi rek di leen top seen ay tank waaw en tout cas ñun daal ñu fi ñu ci gis suñu bop ndax wax deug yalla ah li fi mag ñi def daal moy neegu ñaanu kay la wax deug yalla waaw neegu ñaanu kay ñun non lañ ko def dañ fi ñëw di jaamu yalla di ñaan suñu ay soxla di ñaanal dëkk bi di ñaanal réew mi lool daal moom moo nekk ci néeg bi lépp dañ koy sant yàlla lu tax ndaxte man andi naa fi gan koo xamante ne daf doon dégg néeg bi rek mu ñëw ma andi ko bëcc fii si néeg bi mu ñëw ma ne ko déggoon naa ci mag ñi te si yow laa ko déggoon Elhadji Mansour nga ne ruxa bii ko fi tok ñaan sa aajo mu faju man ko ñewal ci ruxu bi nga julli ñaar rak mu ñew ci ruxu bi tok fi julli ñaar rak dem ay jamono mu owaat ma mu ne man gis na samu bop wax ma li nga xamantene mom la sentir kérok bi bu joge fi lool mom dero sante yalla la dok amna lo xamantene aussi da fay dugg ci ñun amana dañ koy yek nit ñe nañu mën nañ ko jappis ne suñu xër la mais rek dafa am lo xamantene so fi toge am no toge di nga am yeg yeg deug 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 du sagane li ma yor micro motax bordo bi ñu def daw bi bordo bi la jeex dama xona am tawat tuti bi ñuy tej bordo bi man nek il faut ma daal di dem bima ñëwé ci biir neeg bi la dugg fi la tok ci ruxu bi ci boru buntu bi mais amna lu mu doon yëk ci man bo xamantene après oyof tol la def mu melni que ne dañ man amna luñ mënon nandal wallahi bar cheikh ahmed tidiane
lol mon sama yeg yegu bop la wala ah yeren ah yeren ah yeren ah li dal dañ koy sante yalla rek dañ koy sante yalla yann sa borom ba taxaw sa mal di bopa kay papa ñi ngi lay jaajeufal wax deug yalla ci dalal bi nga xamanteni dalal ngeen ñuko fi ci wokam ci quartier bi nga xamanteni moy njobene keur gi nga xamanteni ni mam mbay job moko sant ci dan fi dalal itam sidi haji malik mu fi dan ñew ci coloré dan ko fi gané ñu fi am ay fan ñu jaajeufal tamit ñi nga xamanteni ñom lañ fekk ci keur gi ci yaatal bi nga xamanteni yaatal nañ ñuko ak li nga xamanteni ni mbokk yi bëggoon nañ ko xam te xeyna réré woon nañ ko ñu expliquer ñuko li lañu leen andi loon ci visite guidée fi ci Wokam quartier Mbaye Diop di leen jox rek dig dajé ci yeneenu jotay ci visite guidée